boo xam ni suurul ginaar feesul xottu gerte kon lu nit war a xaste sa saxir ne bul di xaste mu ne bul bonal yoonu kenn xam ngeen ni suñu ko wayoon nit ñi duñu comprendre ni bul bonal yoonu kenn la wax bul taxaw ci sa yoon moo xam yoonu diine la moo xam tariixa la ba tax nga bëgg bonal tariixa keneen les goûts et les couleurs ne se discutent pas nag bul di xaste bul di bonal yoonu kenn mu ne bul tilimal jëfi kenn mu ne soo ko defee nag kon nga jubal yoonu Seydi Saadati mu teg ci ni yow bul di xotti diine bu kenn jaar ci yow ba yàpp diine kon di nga tooñ diine di ku ñu jaare ci yow ba yàpp diine ba nga bokk wala tariixa ba nga bokk yàpp nga diine ndax le comportement d'une personne est le reflet de sa religion d'appartenance nit ki jikko bi muy yor day wane fi mu bokk kon bu leen xotti diine gi bu leen xotti worma ku ngeen war a respecté leen ko mu ne su ngeen ko defee ngeen kamaal lam ca teg mu ne bul di seet ci waa ji nga sut ji la sut ki la sut ki la ëppale moo xam nu mu la ëppale bu ko seetlu lu bari ndax seetlu bu yàgg bi dina dem ba boo moytul day jur ñee te ñee bi su yàggee boo moytul mu jur kiñaan te am na ñoo xam ne suñu xësee ba kiñaan dugg ci ñoom dañ ciy dox wa min sharrin haasidin izaa hasad am na ñoo xam ne mën nañ la iñaane di ko nëbb mais am na ñoo xam ne kiñaan dina toll foo xam ne ci ñoom dañ ciy dox pour yàqal mu ne bul di seet ci waa ji la sut mu ne bul di xeebit bul di xeeb yàlla ak a bañ ku xeeb li mu bind yow tailleur bi may déglu ñewal sa ñaw exposé ko ci buntu bi majama romb di ko saboote nan la lay def yow tailleur bi ndax yàlla war na bind lu nit di saboote ka xeeb kon ku aw ci yoonu yonent bi mbokk yi waroo xeeb kenn wax naa leen keroog ni tooñ suñu diggante duma ci sori ndax kenn ku nekk ci yéen su ma la joxoon rajo bi nga wax lan mooy tooñ ndax amaana mës nañ la tooñ bu àgg foo xam ni yàlla rek ko xam waaye amaana yow itam mës nga tooñ ndax tooñ dafa sew tooñ dafa sew moo tax message yi ñuy envoyé ku ne naan sa morom baal ma ak buñ ko def pour la forme rek nañ ko gëm amaana nga tooñ nit te xamoo ko daf may dal des fois nit envoyé message dama baalu ak ma nit ma koy baalu ak mu naan ma sang bi yow de amaloo kenn ak wóorul Babacar ku la ne musuma la jëw wóorul moo tax baal ma àq ji ci korité tabaski bu ñu ko def pour la forme nañ ko gëm ma waxoon keroog ni li ma war a waxtaane mooy tooñkat yi ngeen di gis yëpp dañ leen a tooñkat boo gis dañu ko tooñ na ngeen am fulla nag laaj ma Mansour laay li nga wax foo ko teg yow yaa nga war a lijjanti tooñkat yi ngay lijjanti ki tooñkat yi maam histoire bu ma leen nettali keroog waa ji dafa tooñ dafa rey ñu condamné ko à mort ñu war ko rey jugé ko war ko rey biñ koy waaj a rey ñu laaj ko lan mooy sa dernier désir loo bëgg balaa ñu laa rey mu ne àlleen ma bigg ak feuille ma bind sama yaay lekk ngeen joxal ma ña fa toogoon ku ne naan ndeysaan defe ne lettre xaw ma lan lay bind yaayam mais xam nga lu mu bind yaayam yaay tooñ naa rey naa ñu ngi may waaj a rey waaye yaay na nga xam ne yaa ma tooñ yaay bi ma nekkee xale su ma daan tooñ su ma ñëwee ci yow nga laa xam su ma daan sàcc lu sàcc bi ndaw
yaa ko daan jël naan ma kaay ma làq ko balaa sa papa di ñëw di la dóor su ma mësaan tooñ ci koñ bi su nit ñi ñëwee di kalaame si danga may làq sa ginnaaw faral ma lu ñu wax ne maa ko def nga ne sama doom defu ko ma koy màggaale ndax kii vole un œuf volera un bœuf xale di sàccantu rek di jëlantu nga naan garaawul fekk soo koy punir bu ko punir ndax quantité bi mu jël punir que ndax geste bi mu def waa ji di ko màggaale au fur et à mesure muy màgg tooñ yi di gën a màgg ba mu rey nit moo tax mu ne yaay ci yaa ma tooñ moo tax ma ne tooñkat yu ci ëpp dañ leen a tooñ bi may introduire thème bi dafa am film bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali boo xam ni yowmal xiyaam lay xewe ci tooñkat nekkati film bi dafa am suite ma fàtte leen koo wax ci suite bi ngay comprendre ni tooñkat yi dañu leen a tooñ démb ca màkk la nettali première partie bi fii ci mujjug jamono mu nettali deuxième partie bi ci film boo xam ni ñëwagul yowmal xiyaam la pour ngeen xam ni tooñkat yi dañ leen a tooñ ma nettali waat première partie bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yowmal xiyaam nit day ñëw indi ay julli yu bari indi ay koor yu bari indi ay asaka yu bari mu defe ne àjjana la jëm ndekete dafa saaga woon diw ci tooñ ndekete dafa dóoroon diw ndekete dafa jëloon alalu diw ndekete dafa tuuroon deretu diw ñooñu mu tooñoon ñëpp yàlla dajale leen yàlla di jël ci julli yooyu asaka yeeg koor yi di ko xëpp ñi mu tooñoon ba dootul dese dara su dee dafa jeex ay yiwam te ñee fayee koo guñu ñee dañuy jël seeni bàkkaar di ko këppaat waaj malaaka yi war ko jël nag di ko yóbbu safara defe naa première partie bi fa laa ko yemale woon ndakate am na suite te ci deuxième mission bi la ñu ko xamale nga defe ne ki indi ay kooram ay asakaam ak i julleem ñu jël lépp jox ko ñële malaaka yi yóbbu ko safara ñàkkee na noonu fayda bay seetaan ñu ko yóbbu safara déedéet ndekete day taxaw danaan yàlla yee jël nga samay julli jël nga samay koor jël nga samay asaka ndax dama tooñ yàlla ma ni dañ ma tooñ yàlla taxaw lu tax yàlla di taxaw wallahu rabbuna adilun yuwaffi kulla xalqin yawmal xiyaamati xaqahu xatta la zulma baynahum yàlla nee na man buur bu maandu laa de képp ku ma interpellé ne dañ ma tooñ balaa ma laa yóbbu dinaa taxaw xool ku la tooñ mbokk yéen a ngi may déglu ki ñu nangu ay julleem ay asakaam ak i kooram nar ko yóbbu safara dafa jéngu ne yàlla déedéet damaa tooñ mais man it dañ ma tooñ yàlla taxaw di ko déglu rek waa ji gestu ne yàlla xoolal paa bale kee de yàlla moo doon sama papa ci àdduna li tax ma ne man tooñkat bi dañ ma tooñ xool sama papa moo ma tooñ yàlla ne ko sa papa lu mu la tooñee mu ne ko yàlla sama papa benn xam nga fu ma njëkk tooñee tuddeewuma turu sell tur wu baax muy benn yàlla ne ko ha mu ne ko waaw waaw mu ne ko sama papa bële lam yu addib naa musuma yar ndax su ma yaroon du ma tooñ sama bopp yaruma moo tax ma nekk tooñkat kon sama papa moo ma tooñ yàlla di ko déglu mu ne ko sama papa jàngaluma dara ci sa téere bi ndax su ma jàngaloon dara ci sa téere bi dinaa xam ne da nga tere tooñ mais xamuma ko kon moo ma tooñ yàlla di ko déglu rek mu ne ko sama papa bii terewuma dara ci li nga daan tere moo tax ma daan tooñ sama papa bii digaluma dara ci li nga daan digle sama papa bii kat daf ma boyaloon rek bàyyi ma gàtte ma lu ma neex may def ci koñ bi kon yàlla sama papa moo ma tooñ nga def ne yàlla lu muy def day jëlaat lépp ci yiwu baayam xëpp ko li nga xam ni lu yiwul la mu jël ko xëpp ko baayam kon li ma bëgg a wax mooy j'en appelle à la responsabilité des parents nag su ma ko waxee papa la yaay la
bàjjen la ndijaay la grand frère la dëkkandoo la j'en appelle à la responsabilité de l'État ndax ñooñu yilif j'en appelle à la responsabilité des professeurs ñiy jàngale ci école yi j'en appelle à la responsabilité des maîtres j'en appelle sax à la responsabilité de tout le monde ndax nous sommes tous des responsables ñun ñëpp ay responsable lañu ñun responsable yi fekk suñu responsabilité mataluñ ko ku tooñ ci biti rek ñoo la tooñ ñun ñi responsable daayira beeg sëriñ beeg ñoom ñëpp laay interpellé ku ci jéewul sa partition ci li la yàlla sant ci sa njaboot yow ku tooñ ci biti ndax tooñkat boo gis ci kër la génne yaa ko tooñ mën nañ ci waxtaan dama ko tënk jabar it dina wax laaj àqam taalibe bi dina wax laaj àqam ci digganteem ak sëriñam te yàlla du léser kenn yàlla du léser kenn mbokk yi xale dafa soxla tendresse xale dafa ñëw ci àdduna boo xam ne xamu ko xale dafa soxla tendresse xale dafa soxla affection xale dafa soxla éducation xale dafa soxla orientation yii ma lim yëpp ku ko joxul tooñ nga billahi sama yaram day daw da ngay dox gis xale boo xam ne mu yor pot di yalwaan da nga naan xale bi xanaa dafa fer rek ñu joxe ko da ngay gis xale bu tuuti bu yalwaan da nga naan kii est-ce que ay waajuram may nañ ko mu xàmmee sax ba am ci ñoom tendresse ak amour ku leen ko xañ rek tooñ nga leen ñëpp laa wax yéen ñiy seetaan film policier yi meurtrier en série yi mooy reykat yu mag yi di rey ñu bari ak violeur en série yi suñu leen jàppee suñu defee ci ñoom enquête suñu seetloo bi ñu nekkee ndaw am na lu ñu leen def loo xam ne moo tax ñuy reyee wala mu doon xale boo xam ne da daan gis waajuram wu góor di dóor waajuram wu jigéen moom la màggaale lu garaaw laa leen di wax xale bi taxaw ci kanamu yàlla naan yàlla kii sama papa la paris sportif yii xale yi utee xaalis c'est interdit au moins de 18 ans xaw ma mais sama papa xam na ni dama koy jouer mais xam nga lu ko intéressé naa ko indil xaalis yàlla jëlal sama àq ci moom moo ma tooñ yàlla sama papa xam na ni yor naa téléphone am naa connexion contrôle parental amul ci internet bi lijjantiwul ma sax ban ba fan laay dugg sax ci internet bi bëri bi may seetaan catch xam ngeen catch xam ngeen ni catch su ngeen koy seetaan c'est interdit au moins de xaw ma ñaata te pourtant catch trucage la doo ci mës a gis deret te pourtant c'est interdit ba pare suy commencé dañ naan leen bu leen ko essayer seen i kër mais ñun làmb ji ñu taxaw suba ba ngoon di ko seetaan deret ju bëri te mag ñi nee nañu nit ngay gis deret bu bëri day dindi ci yow yërmande kuy gis deret bu bëri dootoo am yërmande moo tax rayante beeg jamante bi nga naan lu xew ci réew mi nit ñi amatul yërmande ndax deret dafa yomb nit ñi léegi amatuñu yërmande choc day am léegi ci tali bi nga xam ne nit ñi amatuñu yërmande seen yaram du daw xam nga lu ñuy njëkk a def génnee seen i portable di filmer ku ne di njëkkante maa ko njëkk a dugal ci Facebook bi nit ñi amatuñu yërmande te kenn du wax xale bi naan yàlla xoolal sama papa moo ma tooña xale bu jigéen bi ne xoolal yàlla sama waajur yi ñoo ma tooñ lu ma neex laa daan sol seen kanam heure bu ma neex lay génn heure bu ma neex lay dugg ku ma neex laay àndal ñoom l'essentiel naa leen indi dibiteurs wala naa leen jox xaalis seen yoon nekkul ci fu ma koy jële yàlla xoolal lu bon li may def ci biti ba tooñ jël ñoom ñoo ma tooñ am na loo xam ne dama ko dund xale bu jigéen bu ñëw ci man ne ma sëriñ bi ma ne ko laay mu ne ma dama jàng ñu ne yàlla nee na moo joxe santaane ca na mu ko santee ne nañu muuru
man ma bëgg def santaane yàlla sama yaay ne ma bés boo fi muuroo ma dogoog yow àdduna ak àllaaxira yow soo muuroo kenn du la xool xale yu góor dañ la fi bàyyi da ngay lamb wallahi santaane yàlla santaane yàlla santaane yàlla mu ne ma sëriñ bi nu may def bëgg naa sama yaay lool ma dem ci suuratu Luqmaan falaa rek les problèmes wa wasaynal insaanu bi waalidayhi hamalathu ummuhu wahnan alaa wahnin wa fisaaluhu fi aamayni an ishkur lii wa li waalidayka ilayal masiir waaye wa in jaahadaka alaa an tushrik bi maa laysa laka bihi ilmun falaa tuti'humaa waaye wa saahibhumaa fi dunyaa ma'ruufan wattabi' sabiila man anaaba ilayya summa ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bimaa kuntum ta'maluun loolu beneen débat la wallahi état bi ni parents yi amee responsabilité ci xale yi état noonu la amee responsabilité ñun Sénégal xam nga kañ la ñu jàppee ku wéradi mooy ku taxawaalu ci mbedd mi def yaramu neen mais ñu bëri wéradi nañ nekk ci biir kër yi dañuy xaar ba ñu def jombe ñu door a jóg am na jëf yoo xam ne ku koy def ci kër war nañ la teel a dénoncer. J'en appelle à la responsabilité de l'État. L'accès facile à l'internet réew yi développé yi dañuy contrôler seen internet jamono yee passé ñu ngi fi doon wax naan am na sachet sàngara yu ñuy jaay 100 francs pétard yi ñuy tere ñuy bëgg rëy nit ñi pétard yi xanaa ci asamaan lay jóge di wàcc xanaa jaarul ci port bi moo tax tere bi ci dëkk bi ay arrêté nañ ko bàyyi pour lan la port lay jaar kay bloqué leen. J'en appelle à la responsabilité de l'État. waaw ndax man médecin après la mort bi laay bañ. médecin après la mort bi waaw nga solu ba rafet di liggéey benn taalibe togaale la xëcc sa yére ndax taalibe bee la tooñ moom dañ ko tooñ moom dañ ko tooñ wax naa sànq ni maa ngi tënk doom dina ne yàlla sama waajur wii kat jàngaluma dara ci téere yàlla bi nag muy alxuraan waxuma nag nga yóbbu ko rek mu këru alxuraan rek déedéet alxuraan jikko la na nga fexe ba sa doom jikkowoo jikko alxuraan mais yow waajur wi su fekkee jikkowoo alxuraan ki nga ko yóbbu pour mu jàngal ko moom it jikkoom du alxuraan xoolal da koy këru rek. ñu ngi am mbégte bu baax ci ki sant Diallo ak soxna Maam Jaara ñi jël concours tajwid alxuraan bi ñu ngi ciy am mbégte nañ ci am mbégte xam nga lu tax ndax nit ñee fi nekk di kaas naan xale yi ñuy yóbbu ñuy fecc di musique du yoon ay xaw ma yan émission am na xale yuy këfin ci alxuraan ñu ngi leen di féliciter mais bu ko kenn def business concours tari alxuraan bu ko kenn def business nañu fexe ba xale yi jikkoo alxuraan suñ ko defee business day yomb de pap mii baatam neex na daxay préparé jëm déwén dem daara ja dolli ay kàggoom këru dem bokk gañe xaalisam doxam nañu fexe ba xale yi jikkoo alxuraan waaye ku ci sa waajur itam yóbbuwul nga jàng alxuraan bu mu doon lay ci yow alxuraan ku ko bëgg jàng dinga ko jàng ndax fii way yi ngeen bëgg mokkal yëpp mokkal ngeen man mii di wax ak yéen dewuma benn daara tubaab laa jàng xale yi Mansour laay tubaab la jàng école française laa jam école française sax sorewuma fa BFM laa yem mais am na loo xam soo ko bëggee sama nijaay bi ma yoroon nag la mu waroon ci man bi ma nekkee ndaw utal na ma ustaas mu jàngal ma sama diine mais bi may def 4e LV2 2e langue laa jël arabe xam nu ñuy liiree falaa boobu ba léegi maa ngi sant yàlla tojuma fenn nag tey sooy lim ahlu bayti ñi fi gën a néew xam-xam maay pay barke alxuraan bokkuma sax ci ñi am xam-xam
mais volonté la à cœur vaillant rien d'impossible loo bëgg rek kon am na loo xam ne même wuy jur yi suñ ñu ci xirtalul gis nga nit soo gisul ku la ne déet da ngay wax sa bopp déet kon mbokk yi bugguma génn cadre débat bi defe naa comprendre ngeen ma ci ni ma expliquer surtout film bi ci débat yi am entre yàlla wuy jur ak doom ak jabar pour ngeen xam ni ñi tooñ ci biti di def ay njombe am na foo xam ne suñ leen fa awaloon ci yar amaana peut-être à 75% duñ ci egg kon mbokk yi fi may wàcce àdduna bi kër gi ñu nekk muy àdduna yàlla daf ñu fee may ñetti jabar ñun ñëpp góor ak jigéen kër gi ñu nekk ci àdduna oustaz yàlla daf ñu fi may ñetti jabar ñetti jabar yi bi ñuy sëy si yàlla boole leen nag ndijaay ak bàjjan ne leen dee leen dox ci sëy bi nar a tax ñetti soxna yooyu bi ñu nekkee ci àdduna di sëy ak ñun ñoom ñett seen diggante dafa ratax ñoom sax nee nañ duñu kenn considéré wul sa moroom comme wujj amul ay ayloo su togg jotee ñoom ñëppay togg su fóot jotee ñoom ñëppay fóot nee nañ seen jëkkër ñun ñi nga xam ne ñooy seeni jëkkër séqu ñoom ay kii mooy aye tey ñun ñëppay ayendoo mbokk yi ñetti jabar yooyu ku ko am looy wutati ñetti jabar yooyu nga xam ne bi ñuy sëy si yàlla daf leen a booleek bàjjen ak ndijaay ñetti soxna yooyu nag jërëjëf yàlla na yàlla fay tooñ gi suñu diggante dafa bari ba ñetti soxna yooyu nee nañu dañuy ñaan baat fi may wax ak yéen nii commencé nañ takk seeni bagage ndax tooñ bu bari te mbokk yi ñetti soxna yooyu bés bu ñuy ñibbi suñu kër gii dee àdduna di tas xanaa di ngeen am fulla laaj ma ñetti soxna yooyu ban ak ban la ak ndijaay beeg bàjjan bi ci war a dox kan ak kan la ñetti soxna yi nga xam ni tooñ bu bari bi ci suñu biir moo tax ñu bëgg ñaan baat xam nga koy aawa bi mooy kóolute la confiance tooñ gu bari su amee kenn dootul wóolu sa morom mooy aawa bi xam nga kuy ñaareel bi te ñaareel bi nee na comme que aawa bi mooy confiance suy dem may dem ñaareel bi mooy mbëggeel mbokk yi fu confiance amul ndax mbëggeel dina fa am tooñ gu bari su amee confiance dootul am mbëggeel dootul am mbokk yi ñetteel bi moom nee na fu confiance sëyatul amul sëyatu fa man jàmm duma fa sëy aawo bi confiance mooy kóolute ñaareel bi mbëggeel la ñetteel bi jàmm mbokk yi ñetti ñii àdduna bu ñu sëyul ndax àdduna boobu du tas xool leen àdduna bi ni mu yëngoo ci ñàkk jàmm ci ñàkk bëggante ak ñàkk wóolonte waaye mbokk yi ku ma wax kan mooy ndijaay beeg bàjjen bi montre bii ma takk ma jox la ndijaay jeeg bàjjen bi ñi nga xam ne ñoo war a wax ak ñun war a wax ak kóolute war a wax ak mbëggeel war a wax ak jàmm ba duñu fay ndijaay beeg bàjjen bi kan ak kan ndijaay ji xam nga mooy kan mooy muñ gaa ñi foog ñu muñalante tooñ gi bari na mais foog ñu muñalante bàjjen bi mooy jéggal foog ñu